bi mu duggee ci làmb ak léegi mu ngi ciy bay waaram ci wàllum làmb ndax nee naa la Bawol saa yoo tabaskee ba 3 jours rek di nga dégg làmb mbay mbombay mais nag neneen nag du ma ko bàyyeeg gars yi ndax nee naa la élément Fallou Ndiaye la bu ñu bëggalantee bu baax ñu bàyyi Ama bu Yaraax mu nuyoo ñu waxtaane ko Ama maa ngi lay ziar. Jaara maa lay fay ginnaaw bi ma sant yàlla julli si yéen tamit sant sama ñaari waajur di la nuyu di nuyu Naway di jaale sama mbokk yi mère Maga mooy mère bi ma yar mu ko yàlla na yàlla yéexal jaal bi si ay loxoom xam nga di jaale sama père di jaale Ami Seck suñu waa kër gi yëpp di jaale waale sama yaay rakam dafa jënaan muy coro di jaale sama mbokk yëpp yow yàlla yéex suuf seen kaw di la bëggee di la ziar. acca démb la woon seen première face à face lam ji li ci des bëriwut foog naa gisante woon ngeen def sutin démb daje ngeen def face à face ma gis bu la lee waxal nga ne doo wax ndax dafa am foo jóge am foo jëm dafa mel ni daa am looy moytu ci làmb ji Ama. waaw moytuwuma dara maa ngi si li mu war a nekk ànd ak ñi ma war a àndal ànd ak samay coach samay papa samay nijaay samay grand ñëpp ànd ak ñi ma war a àndal yëpp staff bi yëpp nekk si li ma war a nekk bu ñu ma waxal ma wax bu ñu ma noppal ma nopp xëy na làmb bi moom ni mu ko jàppee man ni ma ko jàppee du benn moom da ko jàppee fitna jàpp ne man damay ñëw di reyante non sook la 24 li ma ko wax rek dama si jóg kon wax waruma jëf moo war te la 24 ñoo xam ne man fi ma nekk nii sama place man xam naa ko xëy na daa am si lu ma jógee def erreur affaire xale affaire jeunesse ñëw ñàkk loo ma sama combat ma ñëw it ànd ak samay mbokk ànd ak ñi ma war a àndal nekk si ruq préparé ma koy ñaanal jàmm gudd fan ak wér ba la 24 ñaanal ko sama bopp ba arbitre dox sama diggante ak moom rek loolu rek la am lu may wax ak moom. Ama bi nga gisee démb ki nga xamante ne ni mooy Sokh bu Jaxaay ci maanaam volume bi mu indee poids bi mu entraîné ba toll na ko neex war na ne la ci sa kanamam dawoo sax yaramam. loolu dara man ponkal jaaxalum man damaa teel a jël ay nag teel a finaalu ay millions parce que Seydina Mohamed nag dama koo teel a jël Iba Mar dama faa teel a finaalu ñaari raw gàddu ay terrain gaar gi finaal naa fa 5 fois comme 6 fois ay millions àll bi li ma fi jël si nag parce que arxuwaa mën a xool ma ko teel a jël kon loolu man jaaxal man bëri naa poids la si bëri naa poids lourd sama taal lu ma neex laay bëri xañ na moom royaayam ak volume ak lépp moom moo ko gis man ñi ma doon nekkal muy wër jàmbaar ak caat kenn dàqu leen a bëri si làmb kenn ëpp leen gabari te boo ma fekkee ak ñoom contact da nga naan kii Ama la baa du ñoom lu nekk si man ñu def ko ci man di la ñaanal jàmm di la ñaanal gudd fan xam nga mooy grand yu baax lañ gis naa taxaw si man ba léegi bàyyiwuñu di profité di nuyuwaale Loso di ko ñaanal ndam yàlla na ko jig Loso dafa baax quoi gis naa Loso coono yi mu doon daj ci man quoi loolu yor dara sax amaan na mu war ko jël sama envoyé ma war ko si dinaa ma xam xam nga di nuyuwaale làmb démb di ko bégg bu baax ndax gis naa taxaw gis naa lépp xam nga di profité waale di nuyuwaale booy may àndal préparation staff Mame Fatou bu amaa maa ngi koy bégg bu baax di ko ziyaare bu baax Mame Fatou gis naa taxaw gis naa lépp mention spéciale waa Yaraax aw ma seen fay billaahi damay dem damay rus sax damay toog xam ne ñi dañ ma nangul yombul quoi ba jëluñ ma dara lu ma bëgg nañ lu ma bëggul bëgguñu man damaa jóge si defet sa mel si victoire laa jóge booy gis fitna bi ñu jëlee làmb jeeg tension bi ñu jëlee làmb man nag li mu war xam naa ko ñoom dañ ma gën a gore di profité di nuyu sama mbokk bool yi maa ngi nuyu sama mbokk bool yi bu baax a baax ma limbee bool dafa yaatu yëpp bu ma nee bool rek lim naa ñëpp nga jiite liggéey bi ko dalee xombal teg maa ne xombal yëpp maa leen di nuyu xam nga kuy jënd di jaay xombal rek maa lay bëggee di fay xam nga bu ma demee xombal da ngay gis may taxawoo ak lépp di bëggee waale Zal Ousmane maa leen di bëggee bu baax di leen ñaanal jàmm gis naa taxaw ci combat yi di woo 37 village njéen si rax yi ma dëkk di ko dalee Ndouf Ndeng leer njéen mbéwaan jokkul lépp maa leen di nuyu bu baax a baax gis naa taxawu combat bi ñu ngi bay seen waar quoi xam nga di profité waale di nuyu waale sama mbokki ndondal yi sama mbokki séeréer yi ndondal fitel mbaadaan xam nga ak yaay daadak jëm ba fa Bambay seew yaa ngi dégg jëm loolu lépp jëm Refan sama yaay fa nekk yëpp maa leen di ziyaare bu baax xam nga Touba Tour réew maaw samay mbokk fa nekk ay boo yoo xamante ni amaana mooy loolu
kon ma limba rek damay juum di profité waale di woo waa Maris nga man moom li may topp dafa bari boo ne Yaraax Maris Dalifort Daaru Salaam waa Dalifort waa Daaru Salaam maa ngi di woo si combat ba Seras jëm montagne 6 comprendre nga neexal sant yàlla kip mbaxal jaaruwaale yaa ngi dégg sanc bi sama booy gétoo bi booy g bi ma yaroo fu ma màggee fii xam nga di ñaanal sama booy yi nekk si kaso yu bari nañ trop parce que ñi ma doon àndal mat nañ 15 personnes daanu si loo xamante ni bilaay fu may tuuti tax na jàpp leen jàpp mënatuma dem fenn sama combat dañ koy fekkee xam nga dégg nañ si lu ne nag yëg nañ si lu ne waaye nag àdduna ak loolu ñoo ànd dañ leen di ñaanal jàmm ak wér bañ am tan ba caabi fi leen kanam bañuy doxi seen soxla ñu nekk si hôpital bi ñu leen di ñaanal yàlla may leen wér ak tan bañ mën a doxi seen soxla di ñaanal ñëpp xam nga di ñaan ci barke weeru suñu sàll bi xam nga ñun ñëpp yàlla may ñu wér may ñu tan may ñu fekkee. mu mel ni moom nee na yow fi nga jóge kele bi la daan moom jox nañ ko. Fatma jaara nee naa niveau génération bi ma bokk 2099 barke leeru alxuraan ko si dàq bëri amul xañ na nag bu ma koy wax coow dina bëri nee naa man Siteu bu andi bi may daanu maa daan sama bopp boobu xale ji koy xale jàpp na ma waa kër gi si nañ ma doon xas am combat bi danga koy foyee nangam ak nangam ma ñëw juum daanu booba nekkuma mbër mooy dama jàpp ne xale laa maa nga entraîné am naa doole wut jàmbaar si doon ñëw di ma yeese fii amaa nekkal nit kaa ñu dem xam nga rek waaye damay jàpp ne feeru xale daana ma daan su ñor ma jël ko jëluma combat bi respecté wu ma ko man maa gën a xam sama bopp combat bi jël naa ko mu def 15 jours laay soog a préparé sama làmb commencé dugg si li ma war a dugg parce que Seydina Mohamed respecté wu ma ko joxuma ko cër waaye combat bi 4 mois parce que préparé naa ko da ci ay coono yi métti da ci lu ne xam naa fu ma lu ma jaral te le 24 bi ma combat bi jàllee gars yi dinañ xam avant ñan la war a bëri dinañ xam ne loo bi ma nekk sama loo ñu ma daan na ñëw ma leen si dara palmarès du leen lu noppale nga xam ne njumte moo ma dal njumte boobu nañ defarwaat le 24 corriger lépp nee na nag Big Rouge la yor Big Rouge day bañ mu dal ko te ku lépp niveau mënoo ko mënta nekk sax non nee na de mooy toog plateau ndax Big Rouge boobu la nar a signé waate beneen combat boo xam ne bawal ndax pare gu ci yéen. naa ko tey la gëj a dugg bawal moom nee na bawal. soo ko jaxal. billaay tey la si gëj a dugg xam nga tey la si gëj a dugg la 24 bu jàllee nga soo rëcc parce que une semaine sox dafa maa ñemewu man maa xam ne man ñemewu ma parce que leeru alxuraan ñemewu ma. sox ñemewul. billaay ñemewu ma. ñemewu dina face à face ak yow démb di mu face à face ak yow. c'est parce que mooy li ko dóoy mooy booy bi ñuy wax loo ko nangam ak nangam man mënu maa jabi jaxas sama bopp moom mën naa doon yëpp man dama dund lu ne man undu bi dama ko dund ba yàlla dimbali ma yàlla suturaal ma dund li ma dund nii man kenn mënu ma jaxase gisuma yaay gisuma baay ma koy dund man kase ñu mu ko doon nekk noonu ñëpp nekk jël bi leen ñaan ñu génn comprendre kon kenn mënu ma jablise man lu may wax sama xel bopp laa si dox yaa ngi dégg kon dama koy xamal ne moom li muy ñor ak li muy wax lépp waaw la 24 na buñ simee ko ba dongali si géew bi arrêté na pire moom dafa am lu mu wax ngir yàlla nee na du arrière. moom kay nee na tànk du ko teggi. loolu day gën a yombal affaire bi moom du arrière rek. xam naa ne jàmbaar la ngir yàlla rek mu arrière ñu xool ko mbaa mu mat ñu ba 2000 loolu rek laa am ma koy wax. amaa sa njaaxee ak soo. loo ma xamee. di nga samp jaaga bagaar comme li la Sénégalais yi xamee woon. xam nga ne ku doon dem jaxaaw siin di fa dem mboqatu bëre doo di ko jël di ko final di andi say mbokk ay nag xaalis faal na benn combat ngay bëre njool di bëre ndaam benn combat jaaxalu ko. kon man yow su ma la déggee combat bi da nga koo jël mais dangaa jëlu rectifier li romb. dafa jot moo waral lépp ma jël teg ko na le sama ginnaaw dama koy rëcc sama kanam laay xool te le 24 ñoo xam ne sama ginnaaw dama koy rëcc waaye sama kanam am na lu ma teg foo mi gars yi dàqalew ñu ma ëpp ñu ma mbooloo dàq ñu maa jënd bii kon fulla ak fayda xam nañ lu ñu war te entraîné ji bañ ne nder ñëw dëggal suñ bopp bëre 30 minutes mën nañ koo bëre teggil ma tegg te xam naa ne bu ma ko joxee di wecc. waaw nee na ci gàllaaj nga ko wéer de. waaw man nga moom lu ko nax jàpp na ne man gàllaaj laa wéer combat bi danaa ko man mbër mbapat bu yàggee di jéem rek day am nit fu ne man damaa yàgg jéem voyage yi fu ne ci àll bi te gàllaaj sëriñ yóbbu ma fa xam nga fa ne yóbbu bëri ci am fa ay nit ñu ne ñaanal ndam
moom li ko nax ak man li ma jàpp du benn moom dafa jàpp ne làmb ji moom itam toon ni moom dañ ñoo ko nangam ak nangam man taluma loolu xam nga ma tal man ko ëmm sëriñ xam nga ma gëm sama doole sama physique yaa ngi dégg sama moral nekk carrément ma ñëw dëggal sama bopp bëre te le 24 mu xam ne yéen ñaar est-ce que naxante wu ngeen ci combat bi ndax yéen ku ci nekk li nga yor génnee ko non naxante amu si xam nga naxante amu si man li ma war mooy promoteur bi war ma gën a ko rek dama war a ñëw jënd billet yu bari jël naa 10 bloc xam te ni 10 bloc jël naa 10 ay 10 bloc moom fees nga stade ba pare de 10 bloc laa jël te bëgg naa see jël 3 ba 4 man Fallou Ndiaye xam na ma bu baax man mosuma bëri jënd ma 10 bloc ma daanoo si yam man ko loolu jaaxalu ma kon moom Sokh li ma koy ñaana mooy moom na dimbali promoteur bi jàppale ko si billet yi ay mbokkam jàppale ko fu mu dëkk muy jaxaay Kër Massar bi yëpp ñu jàppale ko ñëw gunge ko andi ko man ñëw gunge ma andi ma xam naa wala 19 heures gars yi ak xamoon nañ ko rek waaw moo fay am rek. xamoon nañ ko kay gars yi wax nañ ko ndax nee nañu moo la mën. moo man jaara mu wax la waaye nga bëgg mu wax. waaw bëgg nga wax. Sokh moo man. moom la ñëpp wax. Sokh entraînement am des na. lu ci des. dafa ñëw di wax man di xeex ay réew waaw non fecc moom boo feccee da ngay xeexal. non premier souffle. daa fecc lu garaaw. daa fecc boo xoolee démb fan précis démb fecc bu normal amu fa. mais moom yëngal na boppam. njuuk na fa lu garaaw. fan laa xam ne ñoom moom ragal la ñi ma àndal ragal la yow mbër du jéegul sa non làmb du gàllaaj man yooyu dafa dem ñëpp rek nga def moom loolu bu ko bëri waale lu ko laa mu daan. ñoom pression boobu lañ la indi. non loolu amul sens chaque jour ñoom loolu samay dañuy dem sama si di gëm loolu amul sens. kon moom ñu ngi lay topp. ay non booy bi man nee naa leen man fu ñu mën di dem le 24 Sokh day daan bu neexee yàlla suñu borom xanaa beneen waaye bu neexee yàlla may parce que leeru alxuraan di maa la ko wax fii te le 24 le 25 le 26 bu la neexee ñëwal diggéen ñoom ma teral leen fii ne li ma lay waxoon barke Seydina Muhammad na la Sokh abal bi rouge bi na la abal bi rouge bi ñu bind ko xaar ko na koy amoo question imam acca démb ngeen def face à face bu neex macha allah ñu gis ménageur am nga xaw ko ci laal tuuti ne ko sa ménageur xam na man maay kan ménageur bi woo benn booy bi ne ko kele bi maa ko yor te bu waaye yaa ma yëpp mais ñii yebuñu ma waaye boo coupé dinaa wax kele bi koy daan ni ma ko daane dinaa la ko wax. loolu dara ay jabaraay si la yoo xamante ni mooy loolu man loolu dérangé wu ma yooyu mu andi yooyu noonu yow ménageur am mu gën a xam foofu ay mbërëm rek laa bëri te dama leen du ma daan leen naa 10 mbër yi ma daan 9 mbër yi ma daan ay mbërëm lañ mu ne du ma daan leen non da ñëw yor làmbañam ma ne ko xam nga lu ma la non li ma naqari ma taar mu naa ko lu ma naqari rek ci combat bi laa koy fayu lu mu wax lépp ci combat bi laa koy fayu. yow ma taal ngay bëree wala Sokh ngay bëree. waaw mu dugg ci ma yowoo nga sama ménageur dafa ñëw maando man nee naa ko man bu ma gis sama ménageur gis ma kenn man kese dama koy géem man kese dama koy daw yàgg naa koy bind man kese dama doon dem takk sama saak dem ci àll bi du ma ànd ak kenn. sa ménageur ragalul Matar Ndiaye. loolu dara du ko gën a nekk professionnel bokkuñ ñoom ñaar Matar boo xoolee comportement am rek nga xam ne ko du professionnel parce que Serigne Touba non du professionnel nga xamoon ne gars yi dañuy jaarale si àdduna nit ki psychologie xel mooy lépp am loo xamante ni moom lu ma ko wax rek ëllëg mën naa dem ba nga nekk sama ménageur àdduna dafa gudd tànk na nga nekk ménageur Sokh mën nga dem ba nekk sama ménageur àdduna dafa gudd tànk ñaari xale la maanaam c'est quoi waaw ay waxi caaxaan ñàkk sa fayda ñàkk sa bopp fayda amul sens quoi Fallou Ndiaye moo xam ne dama ne ko mën loolu dara Fallou Ndiaye dal na si kawam sax waaye loolu dara. non soo bis la dañoo bëgg a jaxase xelam. nga tax ma ne la woo ko bis mun naa ñëw moom am naa sama combat laay brisile Matar Ndiaye moo ko signé Fallou aas dafa génnoon amoon dese xam nga lu ma wax dama si Matar moo ma jox sama xaay moo ma jox sama lépp yaa ngi rek ba lam ji bu njeexee moo ma ko jox 10% maa ko jox kon am na yoo xamante àdduna dafa gudd tànk kon na nice quoi ñu dara sport la day jeex dañu nekkaat si leneen mën nañ xañ ba ëllëg ñu sëkkaat leneen man gëwuma yooyu quoi kon dama koy xamal ne am na droit nag andi Sokh def lu ko neex wax lu ko neex waaye wax sa géew lu ma naqari fa laa koy faje kon daa mel ne danga leen a mere de. bugguma koy wax sax nga dem moom Sokh maa ngi koy dégg naan am lu ñu téyeel waaye loolu du ma si wax
ah soq nu wax dégg naa mu naan li ñu téyel wax ñu ko. jarul wax. waaw turandoom jox na ko xaalis de ndax daa voyagé nee na ko balaa combat bi dinaa ñëw. man xaalis góondiwu ma dëkk man maa ne seen mbër yoo xam ne samay morom maa si njëkkatee xaalis parce que leeru alxuraan xaalis sonalu ma kañ du ma tàgg sama bopp nag waaye xaalis maa ngi xëy di liggéey am xaalis loolu bëgg dafa ko sama bopp jooy mooy loolu am naa ñu may jàppale ñoo xamante ni barke Seydina ma xam ne ma ne woo ne 500 000 léegi booy defal ma bañaluñ ma ko samay nijaay am xaalis moom defal lu ne àdduna la ci biir Modou maa ngi koy ziar combat mu jël ko amee fu ma bëggee dem mu tax atam na ma ñu dem lu ko koy defal sama yaay rek sama jëm bopp ma ko woowee na ko meer nii buy jaay ay naka ay xarab dama defar si làmb ji dara si moom kon man xaalis man dama ko jël teg ko ne xam nga man dañ moo sant entraîné ñëw ñu joxe sangul dama nga bëri daanu waaw waaye kon fi mu toll mën nañoo jàpp ne la 24 pare nga ci mentalement physiquement. waaw di profité waal di nuyuwaal sama mbokk tukulóor yi xam nga man sama papa dëkkul Bawol fii la dëkk sama yaay moo dëkk Bawol mu nekk ñëmbaru ñaari dëkk moo war a amaa doomu yarax doomu Bawol loolu moo ko waral damaa bokk fee bokk fii te ñaari li ko olof Njaay naan ñaari lii mënut a séddoo moom danga koy rafetal rek sama mbokk tukulóor yi sama mbokk pël yi nga gis coono ñu daj ci combat yi nga am na ñoo xamante ne dooy bàyyi la ñu ngi bët Europe ñu sonn si man daj ci man coono yaa ngi dégg xam nga di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal gudd fan ne maa ngi taxaw yi di ñaanal sama benn rakk sama benn doomi baay Mamadou ndax maa ngi gis lépp xam nga di bëgg booy may àndal fi mel ni góor sama doomu nijaay la sama yaay paam ñu bokk ndey ak baay combat bi fitna bu ñu ko jëlee xam nga suba angoon maam ñoo nekk fii suba angoon mbër lii bu ma sëggee sa toog sax day jàpp ne sax dara la sax xam nga waaye dañuy xam ne man jàmbaar laa man jóge si defet loolu mënut a jaxase sama mémoire tàmm naa jóge si mbapat daanu tey ñoo daanu loolu dara histoire nag nit bu la bëggee am cofeel gi mu dégage si yow boo amee si loo jógee rek ñeental da si am comprendre te loolu dafa am sama diggante waa Yaraax day gis ay nit sax nga xam ne ñoo ñeental combat bi ay mbër lam ji noo ko lijjantee ba am ndam rek mu ne ko lijjanti du si am lijjanti amu si ñu jëlee lu ñu moom rek ngir yàlla ak yónent bi nee na combat bi bëggul mat 2 minutes bu ma taxawee. moom kay nee na 2 minutes bu ko amee yaa ko fa xaar. waaye sëñ Fall du ma arrière ak bisu tey bi. moom du arrière yow doo arrière. waaye sëñ Fall du ma arrière. comme runkum daj. xaw ma de. oh aywa chargé leen téléphone yi. tey la màggal kasku rajab bi. waaw te màggal kasku rajab chaque at dama ko doon fekk Touba. ah. ren moom fekk. Fallou aw bu sonné na fu waay toog màggal ko. jeex na ndax ab roqam la yor. moo tax ma ne ko barke sëñ Fall du ma ko arrière. combat bi dañ kuy jëndi café na ko jëndi kuy jënd gerte caaf na ko jënd kuy jënd ndox na ko jënd man moom maa ngi ca duus yi xam ngeen ko comme ni ma ko doon defee maa ngi ca ginnaaw wax leen ma la xew. Tàggatoo. waaw di profité woon na di woo ñëpp si men sama DG Ahmed Dramé ak ma fayam man Yaraax sama jàppale amaan na bëriwul xañ na sama combat ba combat bi jeex xam nga Ahmed Dramé gis naa taxawee man ak moom du làmb quoi dafa yàgg ki ngay àndal ba dara du dara ba dara di dara kon sama ànd ak moom yàgg na kon Ahmed ñu ngi lay woo si combat bi ne la billet yi waaw gisaguñ la yaa ngi ñuy woo sa tour naa ñu billet yi nangam ak nangam xañ na ñu ne xam nañ ne fii ba 3 jours 4 jours da nga ñëw jël li nga jël jox booy dem sa yoon waaye dañoo bëgg teel billet yi teel a ñëw xam nga teel a joxe la ñuy joxe yaa ngi dégg mën a concentré wu si lu bari bëgguñu suur làmb ji ñaan billet yi aw na neeg nee xam nga te daa am loo ma dikk te ñaan yàlla motali ko ñu nekk ci ñu war a nekk avancé jël si te bu sama combat bi jàllee Sénégal ñu bari ñu xam Ama fan la war a teg tànkam xam ne du man maag booy yi wër na sëñ Fallou di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal sama booy ne ci kase bi bari nañ fa trop parce que Alxuraan xañ na nag natu mënuñ ñàkk quoi natu mënuñ ñàkk waaye nag barke weeru sëñ Fallou bii balaa heure yi balaa piège ñëw yàlla suñu borom génn leen bañ joxe si seen soxla am na sama benn booy boo xamante ni problème mu moto nañ ko jàpp tëj ko 12 ans ay problème mu moto quoi 12 ans xale bu ndaw parce que Alxuraan ñoo xam ne ñoo yaa ngi ñoom yeneen nekkandoo sa suuf nga 12 ans dafa bari nga jël ay pen yoo xam ne nga sëf ko booy bi loo xamante ni xañ na defu ko mu am yaay am papa ay mbokkam soxla ko ay waajuram soxla ko mu nekk ci yaakaar kon si ngir yàlla
xool leen li ngeen teg booy li leen teg métti na trop am na booy yoo xamante ni Yaraax benn problème bu ndaw sama combat ak Hercule nga mu ngi bëgg a def 2 ans combat bi mu jeexee booy dañoo ñëw fii nii ba mu amee une semaine ñu def ay cant sama annuel bi mu jeexee dañ jàpp booy sur cant 7 booy 5 góor ak ñaari jigéen ay détails yu ndaw ay agressé nañ ko agressé wuñu ko ñu bu leen tëj 2 ans attew ñu leen loolu fu mu tegu ñoo xamante ne dañoo am ndey am baay yaa ngi dégg am ñoo xamante ni ay détails yu ndaw bari si quoi ay détails yu ndaw ñoo ñu tëj ay mandat de dépôt yaa ngi dégg mandat de dépôt kay wala moo ne ngir ñu àtte ko mu xam lu muy tëdd yaa ngi dégg affaire yi métti na waaw nag waaw yokk waa Yaraax waaw ñu gën a yokk affaire yi xam nga nekk si appel yi gën a booloo xam ne natu mënu ñaax quoi di leen ñaanal yàlla leen yàlla may tan ak wér ba caabi fekk leen kanam ngeen doxi seen soxla ñu feebar ñëpp it leen ñaanal jàmm ak wér bañ mën a doxi seen soxla di kontaan si yéen bu baax a baax a baax a baax gis naa taxawee gis naa lépp di nuyu sama mag bi Ami Seck gis naa taxawee si man coono yi muy def si man ak lépp comprendre nga di leen ñaanal jàmm ak gudd fa. acca merci beaucoup bu baaxee rek ñu dem.